ligne de mire dafay dikkaat ci xew-xew yu metti yu Sénégal dundoon ci diggante atu 2021 jàpp 2024 ki ko bind dafa jaaxe ci taalif pour bindaat jafe-jafe yu suñu réew dundoon. li tax ma def ko nag dama bëggoon li fi xewoon nga xam ne am na ñoo xam ne dafa mel ni ñoo ko moomoon mel ni am ñeneen ñi moomuñu ko. moo tax ma ne woon naa ko def taalif ngir am lu bëri loo xam ne dafay wër li xewoon mën ko dindi. docteur Dalla Malé Fofana jàngalekat la ci wàllu rhétorique argumentation analyse ou discours ca université Sherbrooke ak Bishop University ca Canada. dama ko def taalif itam ndaxte dama bëggumoon mu nekk lu bëri dama bëgg mu nekk lu woyof loo xam ne nit ki mën na koo yër mën na koo nànd. taalif nag bu ñu ko waxee am na taalif yoo xam ne dafa diis am na taalif yu woyof taalif bi ay lu wolof la ay baat yoo xam ne dafa woyof lool ñëpp mën ko gis te itam booy xool ni ma defee téere bi ñëwuma rek di wax li xew naan lii xewoon na loolu am na ñu bëri ñu ko bind man dama ñëwoon lépp loo xam ne dafa xewoon rek damay xool yëg-yëg wi ñu ci amoon lan ma ko andi luñ ci doon yëg lan lañ ci mën a jàng lan lañu mënoon a jural ngir rek ñu mën ko gis. ci Canada boobu sax foofu la ki taxawal Communique Land dundee yooyu jafe-jafe. lu ñu ko dundee moom lu metti la ndaxte boo fekkee ne da nga nekk bitim réew wolof nee na picc maa ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf nga nekk bitim réew am sa dëkk mel ni sa dëkk ngi toj wala sa dëkk ngi tàkk nga am say wayjur yu fa nekk nga am say mbokk yoo xam ne sax ci lii xew dañ am na nu mu demee. loolu boo tëddee doo nelaw am na ñu bëri ñoo xam ne dañ doon nekk ci ay njaqare yu metti xam nga yoo xam ne mën nga sax tëdd nelaw doo ko mën ndax loolu am na ñoo xam ne si li ñu jógee ba léegi dañoo am benn lu ñu woowee benn dépendance maanaam dañoo mel ni foofu lañ jógee ba léegi réseaux sociaux téléphone yi moom ci la ñu ne ndaxte dañ ci daan nekk da nga daan tëdd ba xaaju guddi nga taal sa téléphone pour xool lan moo xew. ligne de mire di ay bind yu am solo yu lay sóob bu baax ci ay xalaat yu xóot. kàddu bu ci nekk dafay mel ni woote ngir ñu teg jéego ngir Sénégal bu juboo. ndéem xeex nañu li ëpp daal ci askan wi xeex nañu ba am lañu bëggoon daal di fexe ba ñu bañ a fàtte démb maanaam ñi jiite ak ñi newoon ci suuf ñëpp ñu nañu defoon ba yegsi fii ñu wéy di def noonu kon loolu maanaam bu ko defee ñu bañ a fàtte ne liggéey bi dafa metti te liggéey bi ba ñëwee. ñi ci réew mi wax nañu ne am na yu bëri yoo xam ne dañ leen ko nëbboon mu feeñ bu ko defee am na liggéey bu bëri boo xam ne ñoom dinañ koy def du nekk sax liggéey boo xam ne nit dañ koy gis ndaxte ay ñam-ñabal la di joyanti loo xam ne ci suuf la féete loolu nag ndegam bëri na ñuy liggéey bu bëri te du feeñ faw rek ñuy waxtaan ak askan wi ba askan wi xam ne ñii de gisuñu de wala lu ñuy tabax amagul jëm waaye ñi ngi def nii maanaam ñi ngi gas ñi ngi def lii lu ñu def rek ñu fexe ba askan wi xam ko loolu yaakaar naa ne bu ñu ko defee rek dina nekk loo xam ne nit ñi dinañ gën a mën a muñ ndax dinañ xam ne mi ngi ñëw donc yegg seegul waaye mi ngi ñëw. docteur Dalla Malé Fofana di woo ñiy liir téere yi ñuy xalaat di samp ay laaj rawatina di teg ay jéego ngir suqali réew mi ligne de mire nekk na téere bu am solo ñu ngi leen di ñaax ngeen liir ko.